aawo mooy number one. surtout année ren bii aaw jël na fee képp kuy aaw yëkkati sa loxo ci kaw te xam ne aawo yi jekk nañ jongoma nañ am nañ caaj am feeling nekk xale oui la. macha allah mais nga nar a dem ci famille boo xam ne dañoo bokk musique mais aussi sa tur ñëpp ràññee ko ci Sénégal mooy famille ñu Demba Guissé. famille bi may dem nag tiituma fa parce que nit ñu baax laa fay fekk buñ nee diw baax na nag mbokk yaa ko wax man sama jëkkër kese may na ma fit wax dëgg fa yàlla ba pare yaayam nekk nit ku baax nag nit ku ma bëgg nit koo xamante ne wax dëgg fa yàlla bëggul lu lul ma daagu këram kon nag maanaam tiituma ci kër googu daal. mais dama gis bi sa tooma di woy di Ndeye Adama Jali te tuur ay xewal mu mel ni sa xel dafa dem si sa waajur bu jigéen fekk wul sa tomaati. waaw xam nga rek sama xol moo fees parce que dafa neex nga xewle ñu lay woyal ci sa aada ak sa cosaan dara dàq ko loolu tax na sama xol fees. waaw sa xew bi Ndeye Ndiaye ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye nga kon magale. waaw moom laa ko magale waaw am ci fierté lool rëccuwuma ci leen maa leen gën a kontaan yéen ñi nga xamante ne boobu ba tey yéen a ngi maa ngi leen di sant tamit di leen di gërëm aw ma seen fay parce que boobu ba tey yéen a ngi fi sonn ba dee ku ne xam ne temps bi ngeen fi def chaque instant ngeen vidéo di jël lépp yéen amuñu seen fay ñun suñu maanaam ñun tey jii bu ñu ñëpp xamee ginnaaw yàlla yéen am ngeen ci wàll parce que yéen a ñuy dugal ci seen site yi waaw mais noonu la yéen amuñu seen fay yal na leen yàlla fay seen liggéey bi ngeen di liggéey yal na leen ci yàlla jox lu kawe seen bopp ci barke Seydina Muhammad amuñu seen fay. man dama laa wax soo juree sa doom bi nga bëgg ci sa xol nga bëgg ko mais ki nga bëgg ki nga xam ne juróom ko wala moo ko bu ko yàqal ay bokkam mooy woy bi ma woy a kontala me da ba yaxam ongino al nangu fitana gay sitnero sene jangere yéen ñi taxaw foofu yëpp bëgg seen day faatu ngeen awle a kontala me da ba yaxam ongino al nangu fitana gay sitnero sene jangere